والله إن تكلمت لله نصرك الله ولو كان العالم كله ضدك، ولكن إن تكلمت في سخط الله خذلك الله ولو كان الناس كلهم معك. bu nekkee da nga wax ngir yàlla adduna gi yëpp buy wute woon ak yow wallahi wa tallahi wa billahi yàlla dina la dimbali. waaye bu nekkee da nga wax ci loo xamante ni yàlla gërëmu ko ngir nit ñi wallahi wa tallahi wa billahi yàlla dina la toroxal ci adduna Allah butu wax ji bari na wax ji bari na jëf ci néew. wa qul i'malu fa sayara allahu maada amalakum faqad yaqul qulu اعملوا يا شباب اعملوا. ومن الكلام ومن الكلمة ما يكتب لأن القلم أحد اللسانين كما قالت العرب. تفضلوا في وقت دي أحمد برنا ني بند كنك مو بند. وقد كان عليه الصلاة والسلام يقول من علامة القيامة أو يوم القيامة أن يفشو القلم أن يفشو القلم. تفضلوا في منظر يوم القيامة mooy ne lii di bind daal di westaale. xam nga jamono ñu jiitu woon ñu doon bind bëriwul kaanu ummi yiin. jamono ji ku xam alif lam asaxeer bind am page Facebook am kaza kaza am ay vie yooyu yóbbu la ba nga xamante ni allahu mustaan. kon ka jahila ya ixwanna utlubu alilm watlubu alilm waxtafu nëbbu leen ngeen jàng. الأمة تحتاج إليكم وهذا الوقت ليس وقتكم. هذا زمن التحمل وليس زمن العذاب. yéen a ngi toll ci lan jàng xam-xam nekkul ci nekk porte-parole l'islam. التورع عن الكلمة. ولذلك كان أحدهم يقول أحد السلف فتشت عن الورع فلم أجده في شيء أقل منه في اللسان. فتشت عن الورع فلم أجده في شيء أقل منه في اللسان أو من اللسان. من زمان دون ور لان موي سبو داو الورع سكو مكو مو غنا راف ci fenn lu ci lambi moy الورع أشد الورع في اللسان. kon bok ya ko anna ñu defaat muraaja suñu bopp wax ci bari na. xoolal léegi rek li xew xam naa dinaa ko bamtuwaat ndaxte hada mawduu saa mooy actualité. nit ñi fu ñu toog